waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي mbokk yi bii mooy bindu téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam ba tey it ñi ngi rek ci waxtaan yi nga xam ne dañ ciy nettali salafu saalih ñoom muy mag ñu baax ña di saxaaba ya ak ñi topp ci saxaaba ya ñoom ndaka lañ doon dunde yi jëf yi nga xam ne ak yoon wi nga xam ne ku bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci ngay aw dafa mel ne darsi yi dañ ko séddale ñaari xaaj boo xam ne dañuy wax yan mu mbir mooy yi nga xam ne ku bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala dañ cee góorgóorlu daal di ci indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam ak i aaya xaaj bu ci des nag mooy mbir yooyu ñoom salafu saalih mooy mag ñooñu muy saxaaba yaak ñi ci topp ndaka lañ ko doon dunde ñoom nga xam ne kon bii xam-xam la bii ñu doon jëfe xam-xam bii la lii nag ñun ñi bëgg aw ci yoon wi daf ñuy jariñ lool ndax buñ jàngee xam-xam bi ba pare waaye gisuñu ñu ko jëfe mën naa am ñun xam-xam bi ñu góorgóorlu ci jëfe ga bu ko defee kon xam-xam bi dafay nekk rek mais duñu jariñ te jëmmi xam-xam kese joxul kenn xarito borom bi tabaraka wa taala maanaam jëmmi xam dong bu am te jëf du àggale kenn fenn loolu misaal mu leer laa la ci jox bu doon ne danga mar lool nga xam ne lii ci pot bii ndox la waaye jëloo naan ndax xam gi nga ko xam dana tax saw mar dañ déedéet kon luy tax saw mar dañ mooy xam googu ànd ak jëf mooy bi nga xamee ni lii ndox la nga daal di jël nag naan xam gi moom lu mu lay jariñ mooy xam gi nga xam ne ndox la kooku mooy waral nga mën a jël naan ndax boo xamul woon ne ndox la doo ko jël bu doone yi daam yeneen yu nuroog ndox te fekk day lor comme masalan tooke wala yeneen
xam gi nga xam ne lii ndox la du tooke loolu moo mën a taxin nga jël ko ndax boo ko xamul mën na laa lor ba nga jàpp ne ndox la te fekk du ndox nga naan ko dee kon lu ci sa xam-xam gën a mat rek day tax nga mën a naan mbir mi nga mën a jariñoo mbir mi te doo ca loro waaye jëmmi xam kese moom bu àndut ak jëf du jariñ kenn dalay lor sax kon nag bu fekkee ne mbir yi xam nañ ko mooy ne nangam de day tax ñu am xaritoog borom bi nangam day tax ñu am xaritoog borom bi xam xadis yi ci rot xam digg yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi yépp waaye nag jëfewuñ mooy kon suñ xam-xam boobu amul gulub njariñ lim war a am mais bu ci jëfe toppee nag booba moom résultat tàmbali naa ñëw moo tax nit ki boo bëggee xam ndax yaa ngi ci yoon wi dëgg xoolal ba xam ndax yaa ngi jëfe wala jëfe woo bu fekkee ne yaa ngi jëfe xamal ne yaa ngi avancé bu fekkee nag jëfe gi moom des na xamal ne nag fam desee bay boo nga jim faa xoolaat xamal ne foofu moom avancé woo maanaam yaa ngi fay nax sa bopp ba tey kon ñu ñëwaat ci beneen bunt yi nga xam ne jotoon naa ñu waxtaanoon ca ñu xool nu ko salaf doon jànge nu ko salaf doon dunde ñoom muy mag ñu baax ñooñu lu tax ñuy indi rek mag ñu baax ñooña di tudd ñooñee maanaam ñu njëkk ña parce que ñooña booba mbir mi ñoom dafa raxagul woon yu bari ci mbir yi dafa raxagul woon ñooña dañ ci doon dund bu set bi l'islam bu set bi wecc ba pare ñooña benn ñu doon ay saxaaba ñooñu yonent bi moo leen yaral boppam xam ngeen ne ña yonent bi yaral boppam nag nañuy mel képp ku joxe misaal ne kaay leen ñu mel nu baax ci ñooñu nga moom ñooña mënoo am modèle bu leen gën wala bokk ñu doon ay taabi'un ñooña saxaaba yi ñoo leen yar ñëpp xam nañ ne it ña saxaaba yi yar ñooña it kuy wut modèle yu baax ci ñoom nga koy wuti wala boog muy ña ca topp ñooña taabi'un yi leen yar kon ñooñi dañoo jege lool mbir mi muy lislaam ji jege lool it fañ koy tibbe moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dem ba seedeel leen ne seekal yi bi ci gën mooy sama seekal topp ña ca topp ña ca topp loolu mooy wan ne kon ñi gën a baax dëgg ñi ci ëpp foofa lañ nekk ci seekal yooyu noonu loolu nag tekkiwul ne seekal yu mujj yi du am ñu baax ñu ci nekk kay waaye nag fële lay ëppee moo tax liñ bëgg a dund dëgg ci l'islam bu dee ni l'islam vrai bi la dañ koy delloowaat foofa xool ñoom bu dëppook ñoom bañ nekkoon rek ñu xam ne ñun biñ nekk baax na bu fekkee gis nañ nag mu am différence nañ xam ne ñun biñ nekk mu am problème parce que ñooñu ñoo jële ca maanaam fam ca source yu maanaam ñoo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct suñ l'islam buñ ko comparé bi saxaaba yi nekkoon bu wuutee rek nañ xam ne ñun suñ bos moo am problème ndax ñii moom yonent bi moo leen yaral boppam dem ba yàlla di leen gërëm ci alquran moo tax nag boo ñëwee nag ci détaillé seen dund xoolaat dëgg liñ doon dund da nga yëg ne nag ñoo gën a nag pratiquer l'islam bi dëgg ñoom mbir mi di woon ay wax waaye ay jëf la bu ko defee nag ñun buñ delluwaatee ci ñoom di tibbiwaat ci ñoom di leen xoolaat di leen jàngataat di xool ñoom ndaka lañ doon toppee affaire yi rek ñu nit bu yàggee dañuy toppaat affaire yi tey ñu dugg ci beneen buntu bu bees muy buntu sàmm làmmiñ kat dafay ëpp cër boo xam ne man nga ne moo gën a dansé ci doomu aadama ci waaye it nag cër la boo xam ne it moo gën a gaaw ci doomu aadama bi ci kaweel ko kon moom ça dépend ci fi nga ko utiliser paaka la yaa xam loo ciy dagg làmmiñ ci ngay tudde yàlla te amul dara lu gën a gaaw ci joxe tuyaaba ci tudd yàlla làmmiñ ci ngay jàngalee xam-xam kooku ci yoonu yàlla yi gaaw la bokk ndax
képp koo xam ne tegtale nga dara ci aw yiw mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi nga am loo ci tegtale képp ku ko jëf da ngay am tuyaaba bu fekkoon ne ba ngay tegtale sellal nga maanaam yàlla rek a tax ci làmmiñ woowu ci ngay diglee lu baax ci ngay teree lu bon ci ngay defaree ay diggante làmmiñ li maanaam daanaka lu bare nag ci yiw yi ñuy def tey ci lislaam ci làmmiñ moom nga koy def xool même booy jàng alxuraan ci làmmiñ ngay jànge booy julli yi ci ëpp ci julli gi ay wax la foo toll ci julli gi rek am na loo war a wax lu koy def làmmiñ jikko yu bare it ci làmmiñ lay feeñe yu baax yi wax ju baax ji ngay wax nit ki ba dugal ci xolam bég dëggu gi ngay dëggu ci yooyu yépp làmmiñ a koy feeñal kon ci la boo xam ne bu baaxee moom nit ki da koy war mu mel ne essentiel di ko yóbbu ci àjjana yu kawe ak cër la nag boo xam ne boo ko sàmmul ba bàyyi ko rek dana lay dugal nag ci ay guute yoo xam ne kenn mus koo gis ndax nag yi bon yu ci bari it làmmiñ a koy def de làmmiñ wax lu amul làmmiñ rambaaj làmmiñ mooy tuumaalaate làmmiñ mooy jëw làmmiñ mooy tas secret làmmiñ mooy jaxase ay diggante mooy tas xabaar yoo xam ne dafa yàq lépp yu bon yépp yu ci bare ba ci sax lu jëm ci wàllu jigéen làmmiñ mooy jiite ne mooy wax jooja mooy tàmbali indi yeneen ba far njaaloo am bokkaale làmmiñ a koy def wala bokk rôle la ci mais pas-pasu bokkaale yi ci bari yenn yi ci sa làmmiñ nga koy tudd tey fi ni ñaan lu dul yàlla làmmiñ a koy def ak yeneen yu bari maanaam bari ni nit koo xam ne bu ci ay waxam ci ngay xamee ak bokkaaleem bu ne woon ci yàlla doo ko xam bidaa yi ci làmmiñ ji def du jeex du xaaj xeetu mooy yàlla yi nga xam ne ay làmmiñ a koy defit kenn xam nu mu toll kon nag ndeke làmmiñ cër la boo xam ne nim la mën a yëkkati noonu na la mën a suufayee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bi ko saxaaba bi ne mu ndax ñun dañ ñuy jàppe ci li ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu ndax li ëpp ci nit ñi du lay këpp seen kanamee ca sawara du dara lu dul seen góobiiti làmmiñ maanaam li ñuy wax moo leen di dugal sawara jëw yi ñuy jëw tooñ yi ñuy tooñ ci suñ làmmiñ yi di ci tuumaal nit ñi di ci wax di yooyu noonu làmmiñ yi ay jëfam yu ci gën a bari moom moo ñu dugal kon làmmiñ woowu dafa jara téye waaye dafa jara sàmm léegi nag yow mi nga xam ne da nga bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala na nga taxawaat ci sa cër boobu bu ndaw boobu muy làmmiñ woowu nga yaraat ko ba nga xam ne daf lay indil résultat yu baax daf lay jëfal jëf yu baax te du la indil ay problème bu fekkee nag yëroo saw làmmiñ nga xam ne da ngaa bàyyi saw làmmiñ rek lu ko neex mu dugg ci na la leer ne da nga woote woon da nga bëgg doon xaritu yàlla de da nga góorgóorlu ci ay jëf yu bari ci yiñ doon tudd waaye fekk ñi ñàkk a tëj sa làmmiñ ñàkk a yar sa làmmiñ moo lay dugal nag ci ay gutu yoo xam ne ëllëg yow yawmal qiyaam waxuma nga doon xaritu yàlla de waaye bu muy tul yow da nga bokk ci ñi kuntaal ñi mbugal te fekk sa làmmiñ moo la tëj kon daa bokk ci yi nga xam ne ci fondement yi ñi nga xam ne dañ koy limaale ci fondement yi wala bokk ci pota yi nga xam ne mooy téye tabax bi bu fekkee da ngaa bëgg a doon xaritu yàlla mooy làmmiñ moom da nga koy bàyyi xel ci utiliser ku fa mu gën a mën a yeme ci lu baax xam ne foo toog di ko yëngal ci tudd yàlla mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon waaji ne ko fexeel ba saw làmmiñ bu mu dañ mukk di tooy di tudd yàlla ngay bari looy tudd yàlla lool moo xam da ngay jàngal Alxuraan moo xam da ngay def ay askar yi nga ko war a def ci askaru sabaax yeeg masaa yeeg yooyu rek boo ci nekkoon kooku doy na la sëkk waxtu di ci noonu di ci jàng xam-xam ak di ko ci jàngale di ci tas lu baax ak di ci wax lu baax nga xam ne saw làmmiñ moom fu mu yëngutoo rek mi ngi ci
loo xam ne day jegele borom bi tabaraka wa taala en même temps nag ci waxtu woowu it nag ngay bàyyi xel fexe ba du rëcc parce que làmmiñ ak gaaw a rëcc moo te moom bu rëccee rek ci toolu jàmbur la jëm toolu jàmbur mooy lan mooy ci deru nit nga daal di gis mu daal di tàmbalee tudd nit loolu mooy jëw mi ñuy def yi ni jëw mi yëpp am roor la ci toolu jàmbur la ñuy roor mooy nit kooku ñuy jëw ñu ngi roor toolam kon làmmiñ moo ku yor ak jur di sàmm ñoo bokk boo yoree ak jur di sàmm nag di romb toolu jàmbur bay boo nga bàyyi xel boo deful nangam rek da nga gis aw bëy wala xar wu gaaw dugg ci tool boobu lekk fa dara kon boo toogee ci ab jotaay da nga xam ne léegi yaa ngi toog ci yaa ngi yar xar yeeg bëy yeeg yooyu yaa ngi leen di rombale ci wetu toolu jàmbur ndax foofu la jëw di gën a amee te li ëpp ci nit ñi dañoo bàyyeetul wala boog ñu bari ci nit ñi dañoo bàyyeetul xel seen làmmiñ woowu gravité bi mu am moo tax buñ toogee ci jotaay yi duñ bàyyi xel deru nit ñi duñ bàyyi xel luy ne dañoo war a sàmm seen làmmiñ ci jëw ak yu mel noonu moo tax dañuy wax rek di dem yow nag boo bëggee ne da ngaa bëgg doon xaritu yàlla ba pare foo toogee ci jotaay yooyu booyal saw làmmiñ di nekk ci deri nit ñi jëw rek di jëw rek ah yaa ngi dugal sa bopp te yëgoo ko de yaa ngi dugal sa bopp te yëgoo ko ndax jëw bu ci ne lam lay coûter da nga bis boo taseeg moom ëllëg da nga xam ne ndeke dugal nga sa bopp kon ci bëgg doon xaritu yàlla de bu mu nax boppam nag la passé na ko jéem a rafetal ci tuub lu mën a delloo ci alal ci àqi nit ñi mu delloo ko waaye nag li ñëw comme que daa bëgg doon xaritu yàlla dëgg na ci dëggu nag dëggu gi fi muy tàmbale mooy ci làmmiñam mooy bàkkaar yi nga xam ne làmmiñ waa ngi koy def na ko arrêté incha allah ci dars bii di ñëw ñu tàmbalee tudd lenn ci waxi mag ñu baax ñooñu ci làmmiñ ak danger bi mu am ak ñoom niñ ko doon sàmmee ñu xool ñoom ndaka lañ doon dundi lool subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي